ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñu dem voté ji sonn lool daj ay violence yu metti ci nguurug Abdoulaye Wade ñu dem voté ji ànd ak yow gunge la situation yi metti wut lool ñu fexekat ba aar la ba dugal la pale lii bu ko fàtte ñii nga xam si ne ñoo la wër di wër plateau yi di fen di wax lu dëgg billaahi képp koo xamante ne si ne taxaw na fii ne la laajal mën naa laa fal fen na waxut dëgg ndax li la koy jox ci ay preuve mooy élection yii fi mujj dafa yeggut matagut at te lu matut at kenn mënu cee dajalewaat ab électoral fii ku ci nekk dañ laa duma ci sa bureau duma yu metti waxuma la sa dëkk de waaye bureau bi nga doon voté nga xam si ne liñ gën a miin mooy homme politique bi sax bu ñàkkee popularité ba ñàkk ko mooy bureau bi mu voté moom ba nit ñi xam ko da koy gagné te ku la ci wër ku nekk dafa perte bureau de vote am président Macky Sall ñun duñ say noon duñ say ennemi ñi nga xam si ne ñoo la wër mënaluñ la dara loo ñàkk ñoo la ko xañ ndax ku ci nekk bul faat ne da nga koo teg cib dëkk ku ci nekk bul faat ne da nga koo jox ndombal tànk boo xam si ne député la wala ministre bu nekkat la nga ko jox maanaam nit ñi buñ demee mënatuñ ci yow lu bëri ci ñoom la jaaree mooy suwaat da nga leen di jox alal ne leen liggéey leen lii gëj fa boo fa demee ñu naan la ay xaalis bi fee la dugg ak nangam ñii ñoo la yablu parce que li nga leen sant dañ koo defut ba pare bëgg ne kan ñoom kat danañ la tànn ba pare bëgg koo teg ci ay violence il faut que nga toogaat càmbaraat say mbir xoolkat ba xam sénégalais yi nga xam si ñi ngi wax ñu leen di jàpp ñu leen di tëj ak ñi nga xam si ne ñooy toog ci plateau yi di la défendre ñen ñoo ci gën a sérieux Cheikh Bara Ndiaye mii nga xam si ne jàpp nañ ko fan yii muy tey jii giñ naa ci yàlla ne buñ fekkonte ne yow boo demoon ba wàcc réew mi buñ jugoon ne dañ la topp sax moom bokk na ci ñi nga xam si dañ toog ci plateau défendre la fa mësta wone loo xamante ne seen day wone ne daf laa noonoo te wóor na ma ne ku jege ci yow mooy joxe ay ordre ñu dem jàpp ko maanaam nga yëg ko kontaan ci te doxewut noonu man damaa mën a waat ne mars 2021 ba tey jii amu ci benn jàpp boo xam si ne ci yow la jógee directement waaye ci ñi la wër ci boppam ñoom ñooy joxe ay ordre naan diw ci liste bi la bokk jàpp leen ko ndax man mii di wax ak yéen ba ma xamee ne Cheikh Bara Ndiaye mi ngi ci liste bi yàgg na li ma doon bett mooy mu dem ba ay jamono kenn jëpp ko waaye man mii nii xamoon naa ne Cheikh Bara Ndiaye ci liste bi la bokk ndax fii information yi benn umpeetu fi yow ci boppam yow yaa am intérêt ci réew mi baax ndax kat dañoo jàpp ne def nga fi bilan rawatina mu lu jëm ci wàllu matériel yoo xamante ne si lu ci nekk dafa seer te réew yi ñuy wër kenn amu ko ci tey jii nag dangaa war a fexe ba préserver loolu ba bu ëllëgee kat boo demee ñu ne lii moo ko fi defoon ndax manifestation yii gis naa fi loo xam ne taal nañ ko loo xam si ne ci sa bilan la bokkoon est-ce que loolu mën nga koo dabuwaat kon ñun am nañ ci intérêt ci réew mi baax de mais yow ci yow la ëppee intérêt yow mi xam si ne yow lañ dénk ñii nga xamante ne si ne ñoo lay jaay koo ci dajji woon këram alal ju dut jeex la fa nuux alal jooj mu fa denc nag jàpp ne kat ku dut yow mënoo leen a protéger moo tax ñu lay nax di dil sa kaw mais bu pënd bi wuree da nga dar sa gimiñ waaye itam da nga màtt sa baaraam waaye day fekk mu weesu dañ ne da ngay réccu ca balaa jëf di wees président Macky Sall man lii laa la yéene ndax man mii di wax jàpp naa ne ab citoyen la dëkk ci réew mi waaye itam am droit wax waaye itam teg ko ci yar ak teggin comme ni ñu ko yoon mayee waaye itam am naa droit it jàpp ne kat damaa dëkk ci réew mi gis loo xamante ne si ne baaxut wala gis loo xam ne bu ñëwee du baax ci ñun waaye du baax ci yow ma jàpp ne kat fu ma waxee xëy na donte ñett nit sax ñoo may diglu yaakaar naa ne wax gi dana baax lii moo tax may wax waaye ñi nga xam si dañuy organiser ay conférence de presse ci sa tour saa yu réew mi di tàkk saa yu ñu waxee da ngay seetlu ne luy xambaat taal bi la ñuy wax dañoo ñàkk jom amuñ ko ñooñu nag da nga leen di seppi tegee leen nële ñooñu mérito wuñ ñu leen di maanaam mérito wuñ kenn di leen protéger sa peuple protéger sa askan bi nga xamante ne si ne ñoo la tànn moo gën a yell fopp ci protéger ñoo xamante ne si ne dañoo jàpp ne dañoo dóorlu ñëpp bokk lii fokk ñu koy waxante saaway may laa seeb message boo xam nag sama moroomi sénégalais yépp laa koy wax mooy ñun
lii defar suñu réew ëllëg ci ñun la nekk. kenn du wàcc di ñu defaral réew mi te réew yi ñu wër seet leen réew mu mës a tàkk ba daay gi fayee dañoo ñàkk liñ amoon lépp, ñoo gën a ndóol réew muy ndóol. te pourtant laata muy tàkk amoon nañ bépp ressource, lépp lu am réew di développé am nañ ko. biñ demee ba nga xam si ne réew mi tàkk na ba fay gisatuñ ci dara, ndax dafa am ñoo xam ne seen intérêt mooy ñu bàyyi ba am réew tàkk ñu doog a intervenir. lii nag waruñu koo may ñooñu. nañ xool nuñ trouver ay solution toog waxtaan. man dama d'accord sax ne ci dialogue yi waruñoo woo homme politique yi, dialogue public lañ ko war a def ba pare boole ci ak sérieux teg ko ci dëgg, trouver ay solution, xam li ñu war a def ñu def ko, ku nekk xam moroom mooy kan. waaye nii nga xam si ne réew mi ngi koy demee baaxut, waaye kenn xaaru ko ci benn opposition. ci Macky Sall lañ koy xaar mu def ay solution. lu dul loolu du jàpp na ne du baax ci maanaam opposition bi de, mais ci moom lu dul baax ak ñim àndal. te lii ma wax ci kanam tuut dinañ ci xam dara. sénégalais yi nag dëgg la seen avenir u ëllëg moo taxaw, waaye itam fii nañ xam ñu ñu war a toog bu baax, xam ñu ñuy diglu, xam lu ñu war a def, xam lan mooy sunna ñu nekk ci, lan mooy farata ak sunna ñu nekk ci. bañ a nekk ci ay faux débat yi nga xam si ne amul benn njariñ. maanaam divertir ñu dafa yomb torop. dañu nekk ci loo xam si ne jàpp nañ ne dem nañ ba jege yàlla dimbali ñu lool, mais dañ koy sàgganewaat. nañ fexekat ba président Ousmane Sonko mii ci situation yii mu nekk ñu jëlee ko ci. léegi nag bu ma nee message bi sénégalais yi laa koy lancé mooy président Ousmane Sonko dafa sonn te boppam taxul mu sonn. am na doom yu toll ne ñun mu nangoo ñàkk doom, nangoo ñàkk ay soxna, nangoo ñàkk famille ngir Sénégal. ndax xam na ne bu Sénégal baaxee famille baax ba faaw. xam na ne amul lu dul Sénégal, ñun tamit dañ ko war a xamal ne ñun it kenn du ñu gën a gore. ñun Sénégal lañ am. Sénégal lañ am, duñ ay doxandéem fenn, amuñ fenn fu ñu tukki. réew muñ tukki it réew mii moo maanaam moo ko war a gën ñun fopp, ndax réew muñ dem seeni doomi réew moo leen gënal. te ñoom def nañ seen warugar, ñun nag ñoo nekkagut ci dara. président Ousmane Sonko mii nga xam si ne ñun kat dafa waxoon fii ne ginnaaw yàlla peuple sénégalais yéen laa dénk sama bopp. jàpp leen ne bis bañ ko jàppee fii di ko jéem a xooqatal, di ko jéem a néewal doole ba indi ko këram, boobu la ak dund gëj a dugg këram. lii il faut que ñu waxante ko, te loolu ñun ñoo ko ci mën a génne. ku koy xaar ci Macky Sall pour mu def solution contre Ousmane Sonko nax nga sa bopp. président Macky Sall ak ñi mu àndal saa yu ñu xëyee buñ sañoon dañuy gis Ousmane Sonko di torox rek, ndax toroxal ko weesul ñu dàq ko ci fonction yi mu doon liggéey yépp ngir jàpp ne dana wëlbatiku di ñaan njekk. muy résister nag di lànk ngir Sénégal. ñun laa wax bu fekkente ne Ousmane Sonko gën nañoo gore, ñun booxuñ tey booxuñ ëllëg. bum ñu gën a gore, bum ñu gën a gore. nañ ko jàppale ci lii mu nekk, xam ne amul lu dul ñun. message bi nag ñi nga xam si ne ñoom ñooy barricade kër Ousmane Sonko toujours ñoom ñoo ko moom. ñoom dañoo am famille, ami doom, ami soxna. ku leen ko defoon metti gi mu metti ci moom noonu la mettee ci Ousmane Sonko. te ëllëgu réew mi ñoom seen ëllëg da cee nekk. buñ jàppee ne Macky Sall mën na leen a garantir seen ëllëg, nax nañ seen bopp. ñoom ay nit lañ, duñ ay rëboo, ay sénégalais lañ. bu fekkente ne tenue bii ñuy sol kat tax na ñuy rëboolu saa yu ñu ko summee ba sangu ñoo ñun képp a yem, ku ci rombante ci mbedd mi salaamaaleykum la ñu séq. nañ jàppale sénégalais yi. président Ousmane Sonko nii ñu koy def metti na. dafa am famille, ay soxnaam ak ñëpp ñu nga ci kër ga. 5 jours a ngi nii ak dund dugg fa. la ñuy dundee yàllaa xam, ndax jamono bi ñuy tëj këram ndax ak dund ma nga fa woon. nit nag doone damaa bëgg sama ëllëg nga yoral ma ko, wala tamit toujours nga koy pousser ci ab guerre boo xam si da nga naan ko ñu ngi ci sa ginnaaw. lu mu wax ñu yuuxaloo tàcc, bu naa leen pare ngeen ñu ne pare nañ. loolu neex na lool, waaye jëf ko moo gën. niñ koy jëfee nag mën nañ koo def te xaddu damb bal du tàkk. dem waaxu ni ñuy waaxoo ci maanaam terrain bi dem ba këram ne saa waay kii dafa am droit circuler. bari maanaam la nga xam si ne waral nañ ko këram lépp ñu jëlee ko fa, ndax ñoom ñi ngi dox ni mu leen neexee. kenn tënku leen. président Ousmane Sonko ñu wër këram teg ko ci lan lañ koy teg bu boobaa te doo dégg kenn àddu ci. saawaay Afrique dafa tardé te jamono bii suñ borom mi ngi ñuy jox ay misaal yu bari yoo xam si ñun dañoo war a dem. ay africains yu mel ne ñun nag waruñu koo xañ
te tamit tubaab yii ñoom gënuñu ñu liñ am ba développé ñun am nañ ko ba mu doy sëkk. dafa am loo xam ne ci ñun la desee buñ nangu kenn tënkuñu message bii nag kenn moomu ko ku dul peuple sénégalais ndax jamono bii maanaam dafa am lu bari loo xam si ne histoire dafa jàkkaarloog ñun di ñu xool buñ yaafuusee nag ba président Ousmane Sonko mi nga xam si ne ab espoir bu mag la ñu sacrifier ko ci ay maaliforo bu ëllëgee ñun nañ xam ne ñun ñoo gën a goree di ñëpp waaye itam ñoo gën a waye di ñëpp gën a yambare ñëpp gën a yaafus ñëpp. réew mi nag nii mel kenn amu ci intérêt kenn amu ci intérêt moo tax nit ñi d'accord nañ ci ñu waxtaanee ko waaye waxtaan woo xam ne da nga koy def di menacer nit ñi nga xam si ne jàpp nañ ne say adversaire politique lañ nga leen tëj di leen gaañ di leen mettal ba pare naan damaa nekk ci dialogue bu sérieux dialogue bi nekkul dialogue bu baara yégoo loolu kenn du ko wax nit ku yeewu. ñu ngi leen di ñu nuyu bu baax di leen jaajëfal bu baax lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu jub ngeen xam ne noonu la rek lu ci dëng it ngeen xam ne walla yàlla dogal leen jox dig dajee ci yeneeni vidéo salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.